wéccéku pa ko so amon mo wéccéku la ya mo jur men nawlawuma la ndax sa djiko sa ba ngay waxal de a leg nga mo wax ndax legui la neex sax nga ñëwé xujjo bëgg seen ko di taxaw di wax ndax fi la la tuñu xafé war yow dañ la tuñu xafé war sama bëttu demb yaay ni gëmuma bëtt ba fajar nelaw bi ko du ñay nelaw ma bu ba xet a lol day waxoma ko bëtt yi da doon metti wa bir ma yow tamit nak insom ne lu mu jotté ak bëtt yi metti ah damay laaj rek comme nelaw kay xana dama ragal ne sey bëttay metti wala fuluut ba di fuluut nga def sa mise en scène nan da ngay fajj ay ram ya meuna fenn san da ngay deglu degluuma la da ngay fenn ne sa yi nga nek genn ci sa gemign xassawna nak sa dom nday mo la koy wax yo sa gemign bu xeng lan la meuna wax samay wax yo da nga xam lan moy ram so beugé jamar lo mom il faut nga geustu ba xam kan mo na ci ginaaw de nga lima la wax may ma ñop day dal li ngay def ñep jaru ko te da ngay dem yaay sama nday melul ni yaw te ñaan du yalla melna yaw yalla bu meuna jox te kay ma wax la nak ben affaire fexel ba na nga yam fofu gis nga bo dof lo ba djeggi frontière damay dof lo ba sempe barrière dawak mom xana laccé woma mona ñaarel kasse e aw bu dé sara biscuit nen dalu chara ni ma fo mango ni ma fo mango ya maneon genel sara sama mujibi dal nama abon rek la beug altina ya yallor mara fule duguna.